tey goxi réewu Sénégal ñu ngi leen di xam ci tur yu mel ne Ndakaaru Kaolack Thiès Ndar wala Diourbel waaye ndax xam nga luy seen cosaan ñu ànd gëstu ko. juddo Sénégal dafa lëkkaloo lool ak juddu réewum Jolof nag moo nekkoon gox yi féete woon penku ak bët gànnaar li ñu woowee tey Sénégal. Waalo moo féete woon ci bët gànnaar, Kayoor féete ci digg bi moom ak Bawal, Siin ak Saalum féete woon ci suufu fi ñu woowee tey Sénégal. gox yooyu yépp ñu ngi nekkoon ci kilifteefu réewu Jolof. ngir màndargaal kilifteef googu at mu ne dañ ko daan jox alal. wante loolu teewul woon gox bu nekk amoon nga sa kilifa bopp. boo dee xool Kayoor Damel moo ko yilifoon, Waalo Barak, Bawol Teeñ, Siin Buur Siin, Saalum Buur Saalum waaye nag teewul woon ñoom ñépp ñi ngi woon ci kilifteefu ki ñu daan woowee buur ba mi yilifoon réewum Jolof. bépp ci gox yi nag amoon na dëkk bu magam. boo demee Kayoor Mbul, Waalo Ndeer, Bawal Lambay, Siin Jaxaaw, Saalum Kahon. Yang-yang nag moo nekkoon gox bu magu réewu Jolof. réewum Jolof demoon na sax ba noot yeneen réew yu mel ne Tekruur. ginnaaw gi nag ci la réew yooyu yépp fippu ngir jot seen bopp. fipp yooyu ñooy indi ay xare yu jur tasu réewu Jolof. naka noonu la gox yu mel ne Wuuli, Kaabu, Tekruur ak Ñaani moom seen bopp. ginnaaw gi ci lañu xaaj réew mi xaajaat gox yi ay yoon yu bari ba tey ñu agsi ci fukki ak ñeenti gox ci réewum Sénégal.